te li mu wax ah gëm naa ne jafe na wax li ko raw parce que Ibrahima jëfkat la mais c'est également un homme de pensée mais nag kon jóge naa Dakar wala jóge naa Fouta comme li Sarr la nii ba fii laaj na ma wax ci dara sànni ci seen kàddu maa ngi bëgg fàttali ne PSE c'est à l'horizon 2035 2035 nag bu koy firndeel dafa mel ni juddi tey juddi ci clinique yi juddi ci hôpitaux yi au moment où nous sommes en train de parler ils auront 18 ans en 2035 18 ans la ñuy am maanaam fukk ak juróom ñetti at en 2035 ñu di ko léegi au moment où nous sommes en train de parler xam nga ku am 18 ans majorité la parce que ku am 18 ans weesu nga baccalauréat ku am 18 ans di nga commencé voter mooy âge de la majorité mais ñooñu nag bu fi ñëwee bu ñu amee 18 ans ban réew la ñu bëgg a fekk fi maanaam réewum teranga réewum jàmm réew bi nga xam ne aussi ñu ko respecté à travers le monde un pays en somme émergent où tous les enfants sont heureux, sont joyeux et éprouvent la fierté de vivre dans ce pays-là. C'est ça un pays émergent. loolu nag ah dafa mel ni bu ñu waxee PSE pour ñooñu la mais itam pour ñun la yàlla na ñu yàlla may fan yu gudd fekkee ko parce que 2018 2035 en fait sori 18 ans du dara parce que boo seetee alternance ba léegi rek ça fait bientôt 5 ans donc du dara ci suñu borom alors li ñu bëgg maintenant pour que le pays soit à ce niveau 2000 d'ici 2035 dañu tabax politique bi nga xam ne PSE plan Sénégal émergent la tudd du ko insister ci sama xarit Ibrahima Wade wax je veux juste dire deux choses li ma bëgg wax mooy ah booy def bilan wala booy wax ci wàllu politique pour gis qu'est-ce que nous sommes en train de faire de aboutir à ce Sénégal des enfants qui auront 18 ans et qui viennent de naître ñaar moo am ou bien nga ne ah gars yi daal defuñu dara wax rek loolu la tubaab di tuddee le nihilisme nihilisme mooy nga ne par exemple 1960 ba 2000 socialiste yi la woon defuñ fi dara wala nga ne 2000 ba 2012 Ablaye Wade moo fi nekkoon defu fi dara wala nga ne 2012 ba 2017 Macky Sall moo fi nekk defu fi dara loolu mooy nihilisme nihilisme dafa di approche maanaam mooy ñi nga xam ne pour ñoom daal dara xewul dara mënul xew c'est exactement la même chose c'est l'histoire qui se répète boobu benn la beneen bi mooy ce qu'on peut appeler le relativisme absolu relativisme absolu mooy ñi fi jaar ñëpp benn lañu même liggéey la ñu def loolu mooy relativisme absolu maanaam nga ne bu ñu comparer li xewoon de Senghor à Diouf de Diouf à Wade de Wade à Macky Sall et de Macky Sall à aujourd'hui loolu mooy relativisme bu nekk daal daf ko liggéey def mais loolu ah démarche la aussi une approche
ñun nag suñu approche mooy que kenn mënul wax ne socialiste yi de 1960 à 2000 defuñu dara c'est pas possible ne li ñu def ci wàllu infrastructure ci wàllu liggéey pour que nit ñi am accès ci ndox bu sell wala ci affaire santé wala habitat ainsi de suite am na lu ñu def kenn ñemewul wax ne Ablaye Wade defu ci dara. Mais la République n'est pas simplement un ensemble d'institutions impersonnelles qui assurent l'égalité des citoyens devant la loi. loolu rek République am na effectivement loolu ay institutions ay kuréel yi nga xam ne lu mel ni justice lu mel ni assemblée nationale lu mel ni et cetera ñi yemale doomu aadama yi ci kanamu kii àtte mooy l'égalité absolue des citoyens devant la loi. loolu ci République la ko mais Macky Sall dafa ne République c'est en même temps un régulateur et un correcteur maanaam dafa di kuréel bi nga xam ne République dafa di kuréel bi nga xam ne yoon bi nga xam ne mën nañu ci biir ci wàllu koom-koom ci wàllu social ci wàllu culture ci wàllu et cetera yëmale citoyen yi te am na ñi nga xam ne mbir bi moom dafa mel ni les 5 doigts de la main nit ñi yemuñu mënuñu yem waaye République dafa war a liggéey ba nga xam ne ñi amul am ci parce que sinon y a pas de République bu amul solidarité maanaam dimbala bu amul entraide bu amul mécanisme de redistribution maanaam li ñëpp bokk ñu jël ci as tuut jëmale ko ci néew ci doole yi loolu bu amul République amul. Collectivité territoriale, Louis Thomas, le responsable départemental du Parti socialiste, le directeur général Omar Diop, qui est aussi présent, les amis de la coalition Benno Bokk Yakaar. Je ne peux pas ne pas saluer le professeur Makhtar Diouf, saluer aussi mon professeur Ahmad Kamara et Madame Diop. Vous m'excuserez, je le fais tout le temps parce que c'était mes professeurs avec Ablaye Sow, j'étais dans la même classe qu'Ablaye Sow, et Madame Diop et Ahmad Kamara ont été nos professeurs. L'un, notre professeur de français, et l'autre, notre professeur d'anglais. Et je pense qu'un élève reste un élève pour la vie, n'est-ce pas, professeur? Voilà. Bon élève. Vous ne pouvez pas dire le contraire. Donc voilà, merci. Donc je voudrais vraiment saluer tout le monde, saluer les responsables de l'Alliance pour la République, les responsables des jeunes, Lamine Ngom, Salem Diapor. Donc pour ne citer que cela, les femmes, les agitataires. Donc je voudrais vraiment saluer tout le monde et dire que ok, donc maa ngi bon nee nañ mën a wolof parce que cadre yi fii wolof la ñuy wax donc di wax rek ne li ñu mën a wax par exemple par rapport aux réalisations peut-être on va dañuy accentuer suñu waxtaan un peu ci mbir yu président def fii ci dëkk à Thiès parce que le ministre El Hadj Kassé li mu wax sur le plan social, éducation, infrastructure, bonne gouvernance. Donc pratiquement, résumé na li nga xamante ni moom mooy les réalisations du président Macky Sall à travers le PSE bi nga xam ne ci 3 piliers yi la. te xam naa ne fekk mo peut-être Ibrahima Wade du wax mais sûrement boo gisee Ibrahima Wade gis El Hadj Kassé à ses côtés jàpp naa ne foofu réalisation président de la République bi fa tum rek et ça loolu moom mën nañ ci am ay firnde. Dañuy ñëw rek ci wàllu problème mu ndox souvent dañ koy wax parce que dañuy wax ndox ne mooy c'est vital pour la vie, indispensable. te ku ne xam na ne Thiès dañu mus a am problème ndox pratiquement depuis 2000 mais mu am liggéey bu am solo boo xamante ni souvent dañuy wax ne duñ ci communiquer duñ ci wax parce que xamuñu ko mais dafa am loo xam ne liggéeyu suuf la dafa mel ne problème inondation
boo seetloo diggante 2012 ak léegi inondation wàññeeku na Sénégal mais parce que liggéey la boo xamante ni liggéey bu suuf la bu ñuy suul la xam nga tuyau moom boo ko suulee kenn du ko gis mais tali boo ko defaree ñëpp jaar ci ñëpp nañ koy gis dafa mel ne par exemple autoroute bi nga xamante ni tabax nañ ko diggante Patte d'Oie ak Diamniadio tey jii loo wax ñu ne infrastructure Abdoulaye Wade li infrastructure Abdoulaye Wade baax na lool mais am na loo xamante ni moo ko gën mooy liggéey boo xamante ni dina tax infrastructure yooyu mu am benn ndëgërlaay boo xamante ni nit ñi au moins dinañ ci mën a dox parce que su fekkee ne amul benn assainissement bi nga xamante ni moo war a téye tali bi nga xamante ni moom la ñuy teg ci kaw je pense que les ingénieurs ne me laisseront pas mentir doo mën a am li nga xamante ni moom mooy ay infrastructure de qualité boo xam ne dina mën a am benn durabilité donc je pense que il faut que sur le plan de l'eau ñu wax exactement li nga xamante ni président bi mu fi ñëwee parce que bu ñu fàttali ko bi mu fi ñëwee en conseil des ministres am na loo xam ne waxoon na ko le ministre de l'hydraulique ñëw fi def fi benn CRD boo xamante ni ñëpp dañ ci bokkoon muy conseillers municipaux yi acteurs yi imams yi les chefs de quartier ñu ñëw ñu def la diagnostic ñu gis ne problématique bi nga xamante ni moom la Thiès am depuis 2016 ñu gis ne production bi nga xam ne mooy depuis 2014 était de 16 000 mètres cubes jour 16 000 mètres cubes depuis 2014 par jour assuré par 10 forages parce que Thiès gi yëpp 16 000 mètres cubes moom moo doon production bi depuis 2014 mais 10 forages moom moo doon assuré tout cela toujours ci problématique bi ñu defee diagnostic bi ñu gis ne production boobu maanaam 16 000 mètres cubes jour yi nekkul woon di mën a couvrir li nga xamante ni ni moom mooy besoin en eau bi nga xamante ni moom la population thiessoise yi am. ñu ne amoon na benn moment boobu en 2014 déficit au niveau de Thiès boo xam ne 2430 mètres cubes la woon par jour en période pointe maanaam période pointe moom mooy boo xamante ni ñëpp dañuy utiliser ndox parce que en général bëccëg ni ñuy utiliser ndox bëccëg bi bokkul ak li nga xamante ni guddi gi parce que guddi gi genn wàll gi presque ñëpp tëdd nañu donc dafay am du période pointe donc boobu déficit bi moom moo nekkoon 2430 en période hors pointe mais en période de pointe moo nekk 6110 mètres cubes en période de pointe donc hors pointe c' est 2400 de déficit maanaam guddi gi période de pointe mu nekkoon 6110 mètres cubes par jour loolu moom moo amoon en déficit boo xam ne déficit boo xamante ni amoon nañ ko fii ci wàllu ndox en 2014 toujours ci problématique bi ñu ne outre le problème de la production amoon na ay délestage récurrent d' électricité parce que ku ne xam na ne ndox pour que mu am forage yu dox ak yooyu il faut que électricité mën a dox donc gisoon nañ ne délestage ni mu doon bare bokkoon na ci li nga xamante ni non seulement déficit bi ñëw na mais bu courant di coupé ndox bi aussi dafay gën a wàññeeku donc déficit bi di gën a yokk ñu gis ne loolu aussi nekkoon na li nga xam ne indi woon na problème bu am solo boo xamante ne nii problème mu ndox la ci biir Thiès donc loolu bokkoon na ci li nga xam ne moom moo doon problème yi. ñu gis ne aussi amoon na ay insuffisance infrastructure de stockage parce que ndox bi aussi bu fekkee ne produire nañ ko pare dafay am ay infrastructure yoo xam ne dañ koy stocké lu mel ne forage yi nga xamante ni moom